merci ñom nga saful esil bu royu tu ñom nga saful ñi aléxul ñi linul Souleymane Diatta le candidat xara la coalition yewi askan wi pour mara bu bo hore tulumi yame tahe yangure yame mairie ñi me ga représenter la tête de liste majoritaire yara la coalition yewi askan wi fona ko fara diat kontanu du momak mara ni ñoo bu ganam buromi tu ni ñoo alinaw me xame nga ñeenam ngeerib xame oli mata jiba ni ñoo alexum me hangu rege me mbabinta bibi ni ñoo bu ganam bu xame dere Moussa yi et tout le bureau ñoo bani aussi no camarade bo jomme ganu kamé équipe yanu no bu jeewor bo me bu gara pedes bu ko me bu gara taxaw Sénégal bo me MDT buromi tu vraiment jatt goupulo pour gu yeboli e yab ya baje sembe e yab yaaw ye kankane yab enu mire introduction pagne no no gelo no gen beroke sir oli bugge gu lehilu bugge gu lehil ga parmi bo bu jike suke gu jalo jo bugge ñe baabi ñe wa nga ñome mbugo oli ñenu préparer ga jom ol bu nga préparer fu na fangu rege me investiture bu ga préparer fo ga jom dere ne sil dere ñaga nan nu wok bu ga no li tano santangoma nu cin buluf nu cin biñona nu cin tano san nu woké sil bu royo kamanar betin ñaga nan daga buromi tu ol bu ne wagi mbu jore hora tahe mbu jam frim fa ñu mi pourta ga jom gajom ñema tinting min nga waxtano lal bu nogen margen mamu mom me wa mom me programme jatt politique ne warne nano san anay heberok bekam politique na wana bang abang yombu lako na bang yone kitabu ngore ge me programme gajom ne soubna touha bu be jam may ferit wan oli o paremé pour mara gamara esukie yamé tionkesil donc kankan wa fa nu miré mbugunu pour lo nu beñu wawe nu li kankan wa fa nu miré alaw napaw buromu la pépé kon ga janténor fokk mi ko boño ga jom ga janténor bu yégué ga janténor fanfan e sukué alalu jihou djégaayo appelé ni ñu méga lancer yaay le tinjé en tant que Souleymane Diatta let mabinta let ulima tawme let atié buromu la tout anu san warna jokto bu djégalé sukué programme ya mbéju hé djak alalu bilalé e canado anu san kandu gagné no munu djal yoyo mé ñé opérial ni wogul buromu tout nga jamor ni wogul buromu tout nga jogor ni wogul buromu tout ne kan dindanu ñi xatiando dorando na min école of ñagulo mé bu ga jom soumna tout bé djak ban taxaw té tangu rek mère ya né soumna tout ala bu ga no gendo ban a bu ga changer ci et s'il ala bu ga changer inshallah yo allez merci balay fak jatt i djuti pour taxé balobu frim fé depuis babu kamanar nani pour lo mé ni ñow gu na fangaw gu djégu la ko sindoy gu na fanu bugu déré tano santango jamé nga djawli bé pédal si bécanil wala ngu sapen si mobile hé ngu yangu togoli bo ngu jaar no li ke ñantanu ñu mé faak ngu bay ngu la ko gu na fanga gu jajar erox abaraka parce que bu jone ko la ko atiyom ansu bos bugo abawme jeme manga jeme vraiment pambabuy martiné il né buromi tout voilà effectivement voilà buromi tout vraiment ñeum né régil abaraka aliou sari tout landing ñasi vraiment gu kata arona jibay gu kata kata fang donc gu rek mingu joggé matmay mo jangu xognagé jaat ne soumé boko ci le mi soum né mbilé joga jom bu ko blé ci mi gajom jow e ci mé bu gono yaakaré mbé nga jom ubé hata ha le soum tu wala ni pek aussi avec la jeunesse wu ngar sembé tougu kando gul lik bu angu yogut gul li bu gan tanu san ulu kagé gahil bo bu to mara intérêt yolil yo ci mé min ulu onta bu ko préparé ulu régi nu paré ñe guli que vraiment le 23 ni ñu meeting ala bé rek view yow askan ban nañu sanu regalé view gumi rok ñe
et voilà, sous notre tour, nous avons commencé à changer sous notre tour. Inch'Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.